Medina de gox la boo xam ni du nelaw mukk suba teel ginaar yi dañuy sab laate jant bi fenk jaaykatu café Touba yi dañuy dawal seeni pus-pus ci mbedd gi xat xale yi dañuy daw tànk kolong ci suuf su xonk si ci diggante kër yi miir yi dañu leen raay ak peinture bu bleu bu mbokk wala bu verte couleur bu nekk am na lu muy nekkali jigéen ñi dañuy fomp buntu seen kër ak bale bu mbuubaan xetu ci bu jëm dafay tàmbalee xeen gannaaw 10 heures ci suba si mag ñi dañuy toog ci ron garab yi dañuy naan akaay di waxtaan ci àddina xale yi dañuy foo football fat bal yi ñu defar ak ay yére yu ñu lëkkale fii ku nekk xam na sa moroom ku nekk xam na santu moroomam ak turam Medina dëkk bu ndaw la ci biir dëkk bu mag mbedd Diallo Diop moo gën a am coow ci gox bi foofu la kër Diallo nekk kër gi dafa naw am buntu weñ bu bleu biir kër gi ciment la saa su nekk nit a ngi taxaw ci buntu bi ñi dëkkandoo yi dañuy romb di nuyoo di taxaw ngir waxtaan maam Kumba mag bu jigéen bi ci wetu kër gi la dëkk suba su nekk mu ngi foofu yor kurusam ci loxoom Samba wuddekat bi kiy defar dàll yi am na bitigam ci wetu ndedd mi xale yi Samba chaussure mën koy wooye ndax lépp lu yàqu mën na ko defar jigéen ñi dañuy daje ci robinet bi ngir rokki ndox mi dañuy ree di kàcciri di foo di yiddalee xibaar yu bees bi ci mbedd mi asir lu fi yàqu mukk lépp nit ñi dañ koy mujjee xam waa kër Diallo juróom-ñaari nit lañu ñoom ñépp benn nit bu mag lañu dëkk am na Umar baay bi an ndey yaay ji am nañu juróomi doom Aminata mooy mag ni fukka ñaari at la am gannaawam Pape mooy ñëw fukki at la am Bamba am juróomi ñetti at Kumba mi ngi am juróomi ñetti at ak xale bu gën a ndaw bi Sëriñ ñetti at la am néeg bi dafa mag waaye dafa set te am dogal suga si ku nekk dafay tëb basañam denc ko ci wetu miir bi amul salon bu nekk am wetam amul néegu nelaw bu nekk am wetam waaye néeg bi rafet na te bëggante am na fi ngoon si bu ñëpp dajee dëkk bi dafay neex waa kër Diallo amuñu xaalis waaye am nañu bëggante bu bari loolu la Ami di wax ci xolam ngir dëgëral boppam Aminata ñëpp Ami lañ koy wooye dafa gudd bu ñu xoolee atam bëtam dafa leer jéemam dafay yaatu maîtresse am dafay wax ni xale bi am na xel bu baax ci école bi mooy dëkk ci classam ci ñetti at yi weesu dafa bëgg jàng téere bëgg wàññi te bëgg seetlu nit ñi Ami lépp daf koy gis dafay xam bu yaayam sonne bala yaayam di ko wax dafay gis bu baayam gimisee ak te amul xaalis bu bari dafay gis naqari mag ñi di jéem a nebbu Ami du wax lu bari dafay xalaat du baax soog a wax ay xaritam dañ koy ree di ko wooye ku téy ki dafay ree waaye du tontu ci fukkan ñaari atam Ami dafa am mbir mu am solo ci bëtam mbir mu mel ni xel bu rafet te mag baayam Umar Diallo wuddekat la mi ngi defar dal am na ñaari fukki at palaasam bu muy liggéeyee ab taabal bu ndaw la ci wetu mbedd mi lépp lu muy jëfandikoo daf koy denc ci benn boîte wu weñ dafa daan génn suba teel ñibbi si ngoon loxoom yi dañuy dë ngir liggéey bi te gannaawam xun na bees yu baax dafay indi 2 junni bees yu metti du indi dara Omar nit ku mangu dogal la du jàmmaat du woyofle du yuxu mukk dafay lekk lu fi nekk du laaj lu gën a bari ngoon si dafay jànd ñaanam ndam man ci waxtu bi xale yi di nelaw dafa am jomu boor gu liggéey lu xalaal Ami bëgg na baayam lool waaye dafay gis ni dafa sonn trop loolu dafay metti xolam yaayam dey mooy doxal kër gi mooy jëkk a yeewu dafay baxal ndox mi dafay mburu mi yee xale yi gannaaw loolu dafay jël boolam bu weex bi dem marché jaay gerte bu ñu xaw xam na ñépp ci marché bi saa su nekk dafay ree ba ci bees yu metti yi client yi ba dina ko ndax bu set ci mukk ci kilo bi waaye ndey am na luy yàq dafa bëgg ñu gis ko ci anam gu rafet ci moom Gaaçe moo gën a metti xiif dafay wax saa su nekk mën nañu sonn waaye dañuy sonn ak jom kàddu yooyu Ami dégg na ko lu bari xamul ba xam xel la wala njumte la ndey bëgg na waa këram lool waaye yenn saa yi dafa bëgg trop ni dëkk bi di ko xoolee. bés yi ñu yàgg a xam ci kër Diallo lépp dafa am waxtu suba si Ami dafay waajal xale yi ngir ñu dem école dafay laxas seeni caxu dal di seet seeni kaye su paree dafay daw ngir bañ a njum bëccëg dafay ñibbisi lekk ceebu yàpp walla mafe yaayam ngoon si dafay def ay devoiram ci biir kër gi guddi gi
dafay jàppale yaayam ci raxas ndab yi ak tëddal sëriñ. bés yooyu bés yu dal lañu te neex. waa kër gi ñépp a ngi bokk lekk bokk rëy bokk nelaw. am na ay guddi yoo xam ni mburu ak kafe rekk lañuy am ngir reer, waaye kenn du jàmbaat du plaan. Pape dafay kàcciri dafay woyofal. Bamba dafay roy dëkkandoo bi. Kumba dafay rëy bu gang. Ami mi ngi leen di xool te rëy. bés yooyu Ami dafay denc mbëggeer googu ci biir xolam. lépp soppiku na ci benn alxamesu ngoon ci weeru mars. Tanta Rapaya a ngi ñëw di daw di fëgg buntu bi. Rokaya rakk Umar baay bi la dafa ndaw rafet te saa su ne dafay sol yére yu rafet. dafa dugg ci néeg bi te biiram bu nangu bi ron ak ñaari loxom mu yëxu te rëy naan Umar ndeye liir bi xale bi mi ni ñëw. ñépp jóg taxaw. xale yi di tëbb. yaay ji ndeye foot na Rokaya ci mbakkam. baay bi Umar rëy ba bëñi feeñ. bégte bu rëy la woon. xale bu juddu ci kër barke la. ay ayub gannaaw loolu Rokaya dafay faral di ñëw ci kër gi. ñi ngi waajal yére bi liir bi ñi ngi tànn ay tur. kër gi dafa neex te bégte rekk la. Ami bëgg na gis waa këram ñu bégte nii. mu ngi ñaan bégte mi yàgg. ñaari weer gannaaw loolu xale bi juddu na ci altine suba. góor la dafa ngaw tuuti xonk tey jooy. dafa jooy bu gang ci saasi. Tanta Rokaya tudd ko Ibrahima. turu yonent bi la. tur bu rafet la. tur bu am doole la. xibaar bi wéy na mbedd mi yépp ci lu yaaw. dëkkandoo yi ñëw nañu nuyu. maam Kumba jéggi na mbedd mi yor la mu meew. Samba wudekat bi yixu na ci bitigam naan ndokkale Umar. gox bi yépp bég nañu. xale kër Jallo yi dem nañu xool liir bi ci maternité. Ami jël na Ibrahima ci loxom. min koy xool muy nelaw. Ami ne ci xolam bismillah sama xarit ñëw nga ci kër gu la bëgg dëgg. loolu waxtu rafet la woon. waxtu sell. waaye ci biir kër gi mag ñi tàmbalee waxtaan ci ngénte li. ngénte li dafa war a nekk ci juróom-ñaareelu bés bi. lool mooy aada ji. waa kër gi daje nañu ngir waxtaan ni ñu koy defare. Tanta Rokaya leer na lool mu ne ngénte lii dafa war a mag gox bi yépp dañu war a ñëw. mu ngi wax bu gaaw di yëngal loxom. mu ne dañuy wut géwél dañuy luwe sono dañuy togdal téeméeri nit. Ami mi ngi xool baayam. baay bi mi ngi déglu waxul dara. ñaami dañu dëgër. Ami xam na màndarga boobu. loolu dafay wone ni mi ngi wàññi ci xelam. tante ji wéy ci waxam. mu ne nit ñi ngi ñu xool. mënuñu def ngénte lu ndaw mel ni ay ñàkk doole. baatu ñàkk doole tax na ñépp noppi. kenn tontuwul kenn weddiwul. Ami bëggoon na wax dara waaye 12 at rekk la am. loolu tax mu noppi. guddi googu Ami nelawul gaaw. xale yi nelaw nañu ba pare. waaye waajur yi ñi ngi waxtaan nank ci wàllu néeg bi. Ami dafa def nang fait semblant nelaw mi ngi leen di déglu. baay bi Umar ne ndànk Rokaya dafa bëgg lu mat trop. amunu xaalis boobu ndeye. yaay ji tontu ko xam naa ko waaye xam nga nitu fii bu ngénte li tuute dañuy wax ni amunu jom dañuy ñawlu. Umar noyyi bu sori mu ne ko ndax mënuñu lebdu. am na ndëppal bi am na Samba am na tonton Lamine tamit. ndeye xalaat na tuuti. gannaaw bi mu ne dañuy fay nank-nank. defoon nañ ko fi bu jëkkee. ñépp noppi nañu lu yàgg. Ami tëye na nooyam mu ngi xaar. baay bi mujjee wax baax na waaye nañu moytu bu nu yàq lu ëpp. Ami xam na ci saasi ni loolu du yomb mukk. suba sa gannaaw Ami gis na baayam mu génne kaye bu vert te ndaw. kaye école bu magat la bu yàgg. mu toog tàmbalee bind ay tur ak ay lim. Samba chaussure $20,000 20 000 francs. ndéppalu gox bi $50,000 30 000 francs. tonton Lamine $50,000 15 000 francs. lépp goole ko $50,000 65 000 francs. Ami xool na lim yi bu baax. baayam bés yu baax $2,000 rekk lay am. Ami wàññi ko ci xelam. ngir fay xaalis boogu weer yu bari lañu soxla. xëy na lu ëpp at. baayam denc ne kaye bi ron matelas bi.
mu yëkkati bëtam bis Ami mi ngi ko xool. mu ne ko rekk lii mbirum mag la. Ami nangu na ko ak boppam waaye fàttaliwul xaalis bi. ñeenti bés laata ngénte li kër gi dafa rëy ak tàngaay. ndeye dem na marché Sandaga jënd ay saf-safal ceeb diwtiir ak lëbb. jënd na itam piis ngir ñaw mbubbu yees. tanta Rokaya tànn na sono bi te waxtaanal ak géwél bi. luwe nañu juróom fukki sees ak fukk taabal yu mag. setal nañu biir kër gi bale ko defe ko ay garland yu ñu defar ak papier yu am couleur. dëkkandoo yi ñëw nañu jàppale leen wënd dugub ji ak togg ceebu jën bi. coow li neex na xale yi ñi ngi daw fu nekk. Ami moom mi ngi yóbbu sàkku yi jóge marché bi. mi ngi gis xaalis bi di génn ci loxom yaayam benn den. mi ngi gis sàkku yi di yokku. sàkku bu nekk bu dugg ci kër gi benn boor bu yokku la. waaye mel ne ni kenn xalaatu kooku. ñetteelu bés bi ci ngoon Ami a ngi jàppale yaayam di tànn saf-saf yi. ñoom ñaar rekk a nekk ci biir kër gi. xale yi ñi ngi nelaw. guddi gi dafa daal te biddew yi ñi ngi leer. Ami xalaat na lu yàgg balaa wax. gannaaw bi mu tàmbalee wax. mu ne yaay ndax am nañu xaalis bu doy ngir li lépp. ndey wéy ci liggéeyam yëkkatiwul bëtam. mu ne ko Ami bul solal sa bopp ci loolu. Ami link insisté ndànk yaay gis naa ka yow papa bi lépp nañu xaalis bu bare torop. ndey taxaw na mu xool doomam bëtam feeñul mer waaye dafa wone sonn gu rëy. mu ne ko Ami déglul ma ci àddina am na waxtu yoo xam ne dafa laaj jàppale sa mbokk yi. loolu mooy dimbalante. Ami xalaat ci loolu mu ne waaye suñu sonnee gannaaw gi ngir fay boor yi loolu ndax dimbalante la dëgg. ndey tontuwul mu dellu ci liggéeyam. noppi nañu lu yàgg seen diggante. loolu ci boppam tontu la woon. bés bi jëkk ñeente li kër gi dafa rëy ak yëng-yëng. jigéen ñi ñi ngi togg ba diggu guddi. ciin yu mag yi ñi ngi tuur ci biir kër gi. xeetu ceebu jën bi xeeñ na mbedd mi yépp. dëkkandoo yi ñi ngi dugal seen bopp ci bunt bi naan lii xeeñ na lu neex. baay bi Umar mi ngi samp taabal yi ak Pape ak Bamba. mi ngi ree tey kaf ak xale yu góor yi. Ami mi ngi koy xool mel na ni dafa béeg guddi gi wala xëy na mi ngi nanga fait semblant béeg. Ami xamatul. dafa tëdd guddi nelawul bu baax. mi ngi xalaat kaaye bu veer bi. mi ngi xalaat lii mi ngi xalaat lu war a ñëw gannaaw xew mi. balaa muy tëj bëtam dafa ñaan yàlla. mu ñaan ngir bés bi am njariñ bu tolloog sonn di ñu ci sonn. mu nelaw te xamul ndax yàlla dina nangu ñaanam. suba sa ngénte li ñépp yeewu nañ ak jant bi. kër gi waaj na ba pare. teg nañu sees ci ràññee. taabal yi laal nañu ci kaw ay napp plastique yu am toor-toor. samp nañu sonu bi ci benn wet. gewel bi ñëw na suba teel ak sabaram. jigéen ñi sol nañu seeni mbubb yu gën a rafet. couleur yi ni ngi rafet ci jantub suba si. vert or violet ak xonk. ndey sol na mbubb mu bleu ciel bu am broderie or. dafa rafet lool. Umar sol na mbubb mu weex tàll. dafa mel ni kilifay gox bi. Ami sol na yére wax bu orange bu ko yaayam jëndal ngir bés bi. dafa rafet waaye xolam dafa diis. gan ñi tàmbalee ñëw gannaaw 9h. nuyoo yi ñi ngi jóge fu nekk. coow li jaxase na. xew mi tàmbalee na. bëccëg kër gi fees na dell. xëy na am na 100 ak juróom fukki nit. xale yi ñi ngi daw ci ron tànki mag ñi. géwél bi a ngi woy di tàgg waa kër Jàllo. mu ne ay nit yu baax la ñu am teggin te yàlla barkele leen. jigéen ñi ñi ngi yuux. góor ñi ñi ngi tàccu. bool yu mag yi ceebu jën bi ñi ngi wër taabal yi. ceeb bi mi ngi melax ci ron jant bi. cëri jën yi dañuy rëy te mbokk. gan yi ñi ngi lekk di lekkati. dañuy defaate ci seen plateau. dañuy ndokkale. dañuy ree. baay bi Umar mi ngi dalal ñépp ak mbégte mu dëggu. yaay ji Ndey mi ngi daw ci wet gépp ngir dara bañ a manqué. Ami mi ngi lëkk gan yi ak plateau. mi ngi ree moom itam waaye bëtam a ngi wër kër gi yépp. ci xelam lii mi kaye bu veer bi ñi ngi wër-wëral. ci ngoon si la Ami dégg mbir mi. dafa romb gannaaw mbooroom jigéen ñu toog ci benn wet.
ñi ngi lekk tey waxtaan seen biir gisuñu ko. jëkk jigéen bi ne ndax xam nga ni xaalisu boor rekk lañu def ngir xew mi. ñaareel bi wàññi baat gi tontu ko waaw dégg naa ko. Samba leeb meñu 20 junni ak xaalisu njëppal bi tamit. ñaateel bi ree tuuti mu ne dañuy fay 2 at ngir xew benn bés rekk. jëkk jigéen bi nangu ak boppam ne loru seen affaire bopp la loolu. man de maa ngi lekk loru rekk la ma ñor. ñoom ñett yépp ñu ree. Ami taxaw na. plateau bi mi ngi yëngu tuuti ci loxoom. mi ngi xool jigéen yooyu. ñi ngi lekk ñam wi ñu jënd ak booru waajuram yi. tey ñi ngi ci ree. mu teg plateau bi ndànk. mu sori leen. bëggul kenn gis jooy bi bëgg génn ci bëtam. ngoon si gan yi tàmbalee ñibbi. ñi ngi nuyoo di sant di ñaanal waa kër gi yàlla na leen yàlla fay lu ëpp lii. gudd fan ci xale bi Ibrahima. def ngeen lu baax torop. Umar ak Ndey ñi ngi nangu sant yi ak mbégte mu rëy. ku nekk ñu ànd ak yow ba ci buntu bi. kër gi tàmbalee jeex nànk-nànk. sees yi des nañ fi amul kenn ku ci toog te coow li jeex na. taawal yi fees nañu ak desiti lekk yi. ciin yi jeex nañu. sono bi fay nañ ko. géwél bi ñibbi na bu yàgg. ci benn waxtu rekk lépp jeex na. kër gu rëy gi amoon coow léegi dafa dal te amul dara. gan yi ñibbi nañ seeni kër. lekk nañu ree nañu tàccu nañu ba pare fàtte nañ ko. waa kër Diallo ñoom des nañ fi ak seeni boor ak seeni taabal yu amul dara. gannaaw bi gàngu mujj gi ñibbee waa kër gi ñi ngi setal nànk-nànk. xale yi ñi ngi dajale bool yi tasoon fu nekk. Ami mi ngi tegale sees yi ñu war a delloo suba. yaayam mi ngi raxas ciin yu mag yi ci biir kër gi. baayam toog na ci benn toogu bu ndaw. dafa teg mbootam kudd ci bëtam jàpp boppam. dafa sonn te xelam nekk ku fi. Ami mi ngi koy xool ci wetu bëtam. mi ngi gis maggam yi diis. mi ngi gis loxoom yi dër ñu wàcc nànk. mi ngi gis góor gu war a liggéey ay weer ngir fay xew benn bés mi. Paap ak Bamba nelaw nañu gaaw. Kumba mi ndaw itam nelaw na. Sëriñ xale bu ndaw bi nelaw na bu yàgg. néeg bi tàmbalee dal. ci biti guddi gi ñëw na ci Medina. dëkkandoo yi fay nañu seeni lëmpaay. lépp noppi na. boor yi rekk a des. guddi googu Ami mënul nelaw. mi ngi tëdd ci basañam bët yi ubbiku ci lëndëm gi. mi ngi dégg noo yi mbokkam yi. mi ngi dégg baayam bu yëngu di balbalu. lépp dellusi na ci xelam. rëyu yaayam ci mbubb bu bleu bi. jigéen ñi doon ree di nëbb seen gémmiñ. kay bu vert bi ak lim yi chiffres yi. sees yu amul nit gannaaw bi ngan yi ñibbee. kanamu baayam bu sonn bi. ak laaj di wëral ci xelam lii lépp lu mu njariñ. nit ñi ñëw nañu lekk nañu ree nañu ba pare ñibbi nañu. te ñi ngi ree seen biir ci booru waa këram. Ami dëggëral bëtam ba mu tëju. jooy tàmbalee sotti ci boppam di root ci basañ bi. bëggul def coow. dafa jooy ci suuf niki ku bëggul jaaxal ñeneen ñi. suba si Ami jéggi na mbedd mi dem fëgg buntu kër maam Kumba. mag mu jigéen mi toog na ba pare ci buntam yor kurusam ci loxoom. mu yëkkati bëtam gis Ami. waxul dara. mu wone toogu bu ndaw bi ci tànkan rekk. Ami toog na. noppi nañu lu yàgg. maam Kumba mi ngi xaar. xam na ni xale yi ñëw toog te waxuñu dara. dafa am lu diis lu ñu bëgg a wax. Ami xool na tànkam. gannaaw bi mu yëkkati bëtam. maam Kumba lu tax nit ñi di def lii. mag mi yëkkati yëngam. def lan xale bi. Ami lënk nànk. di yàq xaalis bu ñu amul ngir bëgg a neex nit ñi te fetti ñooru leen. maam Kumba teg kurusam ci tànkam. mu xool Ami ak bëgg yu xoot te dal. mu ne ko rekk wax ne dëgg. maam Kumba di wax nànk-nànk
mel ni ku natti baat bu nekk mu ne juróomi ñetti fukk at laa am xale bi gis naa kër yu bari ci gox di kër yoo xam ni mbër mu woow lañ daan lekk suba si waaye bu ñuy def xew ngente wala sëy lu mag lañuy def mel ni ay buur mu xool ca sori te gannaaw xew mi gan yi dañuy nibbi te waa kër gi dañuy des ñoom rekk ak seeni boor ak seen gàcce. Ami mi ñi ko déglu te yëmbuwul lu tax ñi koy def maam mag mi jublu ko ndax dañoo gën a ragal ni nit ñi di leen xoole ci seen xiifu bopp gàcceeg mel ni ay ñàkk doole moo leen gën a metti xiif mu teg loxoom ci mbaggu Ami waaye gàcce dëgg Ami du ñàkk gàcce dëgg mooy fen ci li nga doon kàddu yooyu dugg na ci Ami mel ni leer mu yeddi leen ci biir dënn bi maam Kumba wéy ci waxam baatam dafa nooy waaye baat gu nekk dafay root mel ni dëgg ndax gis na guy di ci mujj gu mbedd mi Ami xool ko am na guy gu magat te rëy goo xam ni reen yi dañuy yëkkati ciment bi guy gu jéemul mel ni tiir bi jéemul gën a rafet wala gën a taxaw lu mu doon la loolu tax mu mën a jànkoonteeg ay ngelaw lu nekk Ami xam na loolu ñun dañu war a mel ni guy gi maam Kumba ree waaw kay ku dëggu du daanu mukk ku fen ci boppam ragal rekk lay dundu bés bu nekk mu xool Ami ci bëtam sa waa kër amul xaalis waaye ndax ñàkk nañu mbëggeel teggin dëggu gu Ami xalaat baayam buy ñibbisi te sonn bés bu nekk mu xalaat yaayam buy seddal lekk ba ci benn bu mujj bi mu ne déedéet ñàkk ku nu ñoolu mbir yi maam Kumba nangu ak boppam kook sa waa kër am na alal ju dëgg. Ami ñibbisi na kër gi melul ni mu meloon am na lu soppiku ci moom mi ngi xool néeg bi ak yeneen bët mi ngi gis baseñ ñi ñu tëb teg ci wetu miir bi mi ngi gis ciin lu màggat li ci kaw furno bi mi ngi gis mbubb mu yees mu yaayam mi ñu wekk bu baax ci benn ponkal clou mi ngi gis baayam buy génne kaye bu vert bi tey wàññaat lim yi chiffres yi di ñuraal yéenam fronçant les sourcils mu toog ci wetam Umar yëkkati bëtam Ami jàmm nga am mu tontu ko waaw papa gannaaw bi ñu noppee tuuti mu yokk ci waxtaan naa ak maam Kumba Umar teg bikki bi mu yoroon mi ngi xaar Ami tànn baatam yi bu baax mu ne alal ju dëgg du li ñuy wane li ñu doon dëgg loolu la Umar xool na doomam lu yàgg am na lu romb ci bëtam xëy na mbégte la xëy na gàcce la xëy na ñaar yépp la ci benn waxtu ngoon si gannaaw reer Ami def na lu mu mësula def dafa laaj ngir waxtaan ak waajuram ñaar ñépp ndey yëkkati yéenam mbir mi jaxal ko Umar teg kaasu ataayam bi xale yi ni ngi nelaw néeg bi dafa dal Ami no'i bu xoot papa yaay bëgg naa leen wax lu am solo waajuram yi ñi ngi koy déglu dégg naa ay jigéen démb ci biir xew mi xam nañ ni xaalisu boor lañu def te ñi ngi doon ree seen biir ndey tëg bëtam Umar yënguwul waaye loolu du li ma gën a metti Ami wee ci waxam li ma metti mooy ñu sonn ngir bëgg a neex nit ñi te fekk ñuru leen baatam loxuwul mi ngi wax ndànk te leer bëgg naa leen te bëgg naa ñu nekk njaboot gu dëggu du njaboot guy nàng ki fe samla noppi nañu lu yàgg torop gannaaw kàddu yooyu Umar waxul dara bi Ami di wax léegi mi ngi koy xool teg na loxoom ñaar ñépp ci tànkam jëmam yënguwul ci saa si Ami gis na lu mu mësula gis benn rongoñ benn rekk mu wàcc ndànk ci lexu baayam Umar fompul rongoñ bi mu wax ndànk ne wax nga dëgg sama doom wax nga dëgg bu wër ndey itam wàcce na boppam mi ni mat tuñam mu ne dama ragaloon nit ñi di wax ni amuñu teggin ci mbokk yi di wax ni amuñu yërmande Umar teg loxoom ci loxo yi ndey boor yi ñooñu sàcc suñu jom duñu ñàkk ngi ñu ñàkk Ami xool leen ñaar ñépp ci néeg bu ndaw bi ñu bokk dëkk tey ngir yoon wu jëkk gisul ni néeg bi dafa ndaw dafa gis ni njabootam dafa rëy ci dëgg-dëgg suba sa Umar jaarale na waa kër gi yépp ba ci xale yi ba ci sëriñ mi xamagul lépp
mu toog ci digg néeg bi di wax ak baat bu dëgër te dal. tàmbalee tey suñu kër gi soppi na benn mbir. dootuñu yàq xaalis bu ñu amul. dootuñu def xew ngir bëgg a neex ba ci nit ñi. dañuy dund ak li ñu am te loolu dana ni neex. pape laaj ko, waaye papa suñu defatul dara ndax nit ñi duñu ñu ree? Umar xool doomam ju góor ji. nit ñi di ree ñiy dund ci yoon wu dëggu ñooñu yeewuñu ñu leen di jox waxtu. Bamba ne, te boor yi ñu fay. Umar génne kaye bu veer bi. dañu koy fay ñépp ànd. ku nekk dafay dimbale ci li mu mën. te dootuñu taxaw mukk ba keroog lépp di jeex. Ami ree. bi lii amee am na mbégte ndax yàdd na gis waa këram jëm kanam ci yoon wu baax wi. ñaari at yi topp metti nañu. waaye dañuy set propre u digne. Umar mi ngi defar dal suba ba ngoon. mësule tabbi denn bés. ndey mi ngi jaay gerteem bésub liggéey bi. tey yokk benn ci week-end yi. Ami mi ngi jaay ndox mu sedd ci sachet gannaaw bu école jeexe. Pape ak Banga ñi ngi dimbali nit ñi yóbbu seen commission ci gox bi ngir am ay dërëm. ayut bu nekk chaque semaine Umar dafay yokk xaalis ci benn enveloppe. te weer u nekk dafay dem fay boor yi. Samba mooy jëkk gannaaw bi ndëppal bi. gannaaw bi tonton Lamine. nit ñi jël seen xaalis dafa leen di jaxal sa su ne. dañoo daan wax seen biir ni Umar du fay mukk waaye mi ngi fay. sa su ne te du jàmbaat mukk. gox bi jëpp a koy gis. Lamine ñi soppiku na ndànk-ndànk. dootuñu wax waa kër gi lebboon xaalis ngir xew. dañuy wax léegi waa kër gi sàmm seen kàddu. bés bi ñu fay boor bu mujj bi Umar ñibbis na kër gi ak kaye bu veer bi. mu toog ubbi kaye bi ci xëtu mujj bi. am na li mu tur ak xaalis. kanamu tur bu nekk am na benn croix. mu jël bikam def benn croix bu rëy ci xëb bi yépp. gannaaw bi mu yëkkati bëtam xool waa këram. jeex na mu ne. loolu rekk ñaari kàddu. waaye ñaari kàddu yooyu génne na rongoñ ci bëte ndey. Ami mi ngi xool baayam. mi ngi xalaat maam Kumba ak waxam ci guy gi. mi ngi xalaat jigéen ñi doon ree ci ñenteli. mi ngi xalaat ñaari at yi ñu liggéey ci dëggu te noppi. Ami màgg na ak njàngale moomu ba faw. bés bi ko rakkam Kumba laajee ndax ñu ay ñàkk doole la. Ami tontu ko te yàggul. dañuy dëgg te loolu moo gën a jafe gis. Gaaçe dëgg du ci li nga amul. ci jéem a nekk li nga doonul lay jóge. te jom ju dëgg duñu ko wane ci xew yi. ci noppi ak liggéey bu xalaal lañ ko tabax.